jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ngeen taaxee lu ñu doxantu ba fële ca diwaanu Burkiling fekk fa njombe wala sax kawteef bi nga xamante ni moom moo fa daal di xew ñaari frère yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay mag ji nag daal di nay faat rakkam ci anam bu doy waar mag ji nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Amadou Saliou Diallo daal di nay faat rakkam ji di wuyoo ci turu Seydou Diallo gannaaw information yi nga xam ne jot nañu ko ñoom ñaar nag jotewuñu dara maanaam xuloowuñu te xeexuñu waaye ki nga xamante ni moo di Amadou Saliou Diallo dafa fekk rakkam ji rek mu toog ci buntu néegam ci la génn rek daal di jël paaka jàmm ko ba mu sedd guy mbir moomu nag nekk lu doy waar gannaaw ba ñu sukkandikoo ci nijaayam gi nga xam ne daal dinay addu ci mbir mi moom nee na ñoom ñaar ñooñu jotewuñu lenn waaye ki nga xamante ni moo di Amadou Saliou Diallo mi nga xam ne moo faat rakkam moom da doon tux di naan waaye tamit da doon jël li nga xamante ni moo di comprimé mu nekk loo xamante ni lu doy waar la waaye mu ngi ci loxo yoon jamono ji ñun waa Wassare tamit dinañu wéy di topp li nga xamante ni moo di information yi yéen tamit mën ngeen a commentaire wax seeni xalaat ci mbir moomu ndax fi mu nekk ni rayante bi gis nañu mu nekk loo xamante ni bëri na ci réew mi ndax ranking la wala li nga xamante ni moo di pay loola wala xol yu setul la mën ngeen ci wax li nga xamante ni moom mooy seen xalaat wala seeni gis-gis dinañu wéy di topp li nga xamante ni moo di information bi lu fi jot a ruusandi ñu jukkil leen ko jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak taamu bi ngeen ñuy taamu ba beneen yoon incha allah ak yeneen actualité